day bëgg wax nak ngëneeli julli yi nga xamne samonté ak mom dana yok sa tuyaba bum ci jëk wañu nak mom moy sopp nañu ku wax assalamu alaykum bi nga xamne moy farata nga dumoyu ci sa wetu ku nday jor ba nga xamé ni ku la fété won ci gannaaw di seen sa pegg lex am na ñuy tekkale ne bu dee kenn kuy julli wala iliman day wax assalamu alay jëm xibla bam des kum nak bo ñar be ko ci wetu ndey joram bu dee ma'mum moy ka nga xamne amna koy jité assalamu alaykum jëpp bu ko dee wax day dumoyu jëm ci wetu ndey jor ba nga xamé ne ku ko fété won ci gannaaw di gis pegg lexam ta'minu man ak waxuk aminu ka nga xamne salla julina hada jahlil imam ndare bireluk iliman ku julli ku ne bu jangé fatiha ba mu jeex dañu sopp mu wax amin amin bokul ci alquran waye yonte bi da waxal ne bu jangé fatiha ba mu jeex malaaka yi dañuy wax amin te ko xamne dang ko wax tolok malaaka yi diko wax ñu jéggal la say bakkar la ca jitu won ak la ca mujj kon nak képp ku julli rek sopp nañ bu jangé fatiha bam jeex mu wax amin bam dess nak iman bo xamne day biral te jité mom bu day biral bu dé ci yoonu malik duñu sopp mu wax amin lol nak man naam nga dégg borom xam-xam bu mag niki wa Makka yi iliman bay jité di wax amin ci kaw ngay dégg waye loola nak moy seenu yoon bu dé ci yoonu malik dal mom iliman ji bu dé biral du wax amin kenn képp kuy julli mom bu dé yalu ak bu dé biral ñoo ci yemo sopp nañ bu jangé fatiha bam jeex mu wax amin maamum itam moy nga xamné amna ko koy jité sopp nañu bu iliman jangé fatiha bam jeex tam dégg ci noppam mu jang fatiha bam jeex mu wax amin dañu bañ ñu ko jéema tollolé dédé bu ko tollolé bu ko déggé bu wër rek bu dé ci yoonu malik ba tay dañu sopp ku mën di wax amin mu wax ko ca suuf waye ñoom taamuñu ku ko wax ca kaw wa qawlu rabbana lakal hamdu ak wax rabbana yow sunu borom wala ka ñeel na la alhamdu cant ga xadaama ndare ka nga xam ne am ma jiite na maanaam yow dong boo dee julli moom gannaaw boo waxee samiha allahu liman hamida muy sunna daañu sopp nga wax allahumma rabbana wala kal hamdu muy ngëneel ba tey itam bu amee kuy jiite ak ku topp ci moom kay jiite mooy wax samiha allahu liman hamida ka ñuy jiite muy maamoom moy wax allahumma rabbana walakal hamdu kay jitu nak mom du wax mukk rabbana walakal hamdu wal khunut bada feñna fi subhi ci suba khunut bokku na ci ngeenel yi mom ci bopam ngeenel la waye julli suba rek ko am tayit rakam ñaarel ba gannaaw bu njàng ma jeexé bala nga ruko te dañoo sopp ñu yelu ko rida akuk lambay rida mo don ciosan nun day ni ni solo sax bundé julli rafetna jek na waye nenañu sopp nañ ci képp kuy julli rek mu wut lu melni sarbet wala kala tek ko ci ay mbagam te bañ ko mur ci bopam ba nopi diko laxar ci batam niko jigen di defé ndax kon day nuru jigen sip nañu nak kay jité ca jakka ja mu baña def lambay gogu wa tasbihu sujudi ak sabaluk sujud ba war ruko ak ruko ba manam bodé sujud ak bodé ruko sabal ga ngay sabal bokku na ci ngeeneli julli nik ci sujud ba subhana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ak bodé ruko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi lola ngeenel la bu sujudon waxul dara wala mu ruko waxul dara it du ko té bax
sujjóot nag moom taamu nañu fa ñaan lool ndax foofa la jaam bi gën a jege boroomam waaye rukkoo nag amul ñaan moom sàbbaal rek lay am sàbbaal bokkut ak ñaan saddlu yedin ak yoor loxo maanaam wàcce say loxo bañ koo ngëb teg ko ci sa dënn ak lu nuru loolu noonu la ko waa Maalik gisee ndaxam daa am ñu defee ne ngëb say loxo boo dee julli rek moo sax ci sunna fekk na wóor na ne yaar yépp ñoo sax ci sunna yoor loxo yi mu wàcc ak ngëb loxo yi moo xam na nga koy def ci dënn ba mbaa feneen kon nag ku nekk ci yoonu Maalik nga xam ne moom sib nañ muy julli farata jël ay loxoom teg ko ci fu mel ni ab dënnam def ko daal lu bokkut ak wàcc ko mu wàcc bu dee naafila nag moom bu dee ci yoonu Maalik lañ koy bañ a sib waaye farata moom sib nañ ko ja takbiiruhu aku kàbbaram mahashuruhi ànd ak tàmbali ga dañoo bëgg bépp ponk booy tàmbalee def rek nga tàmbalee wax allahu akbar ki boo tàmbalee sëgg di rukkoo mbaa tàmbalee siggi mbaa tàmbalee sëgg di sujjóot mbaa tàmbalee siggi ngay boole jëfu ga ak wax ga allahu akbar loolu lañ taamu wa baxada an yaqooma ak gannaaw bu jógee min wustaahu bàyyi ko ci taaye diggam soo amee ñaar rakk nag taaye ba taaye ji noppi taamuwuñ nga tàmbalee jóg rek daldi tàmbalee wax allahu akbar déedéet dañoo bëgg nga bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar loolu lañu sopp wa xaquduhoo akuk bankam ak salaasa ñetti baaraam ña min yum naaxu ci loxom ndeyjooram la dat tashahudi fa taaye ja wa bastuma xalaahu ak tàllal lu bokkut ak moom bokk na ci ngëneeli julli boo dee taaye ñetti baaraam ñi nga xam ne mooy baaraamu sangaleeñ ak bi sës ci moom ñu koy wax ndombur ak ba ci sësaat muy baaraamu diggutu ñett ñooñu nga bank leen ñaar ñi des nag muy baaraamu sànnikaay ak baaraamu dey nga tàllal leen baaraamu sànnikaay bi nag moom dañoo wóote ji da nga koy tàllal mu ne sàtt rek am da nga koy yëngal wax ba gën a wóor ci yoonu Maalik mooy dañoo sopp nga di ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmooñ doonte sax yow sa taaye jeex na te ilimaan sëlma la gut da ngay wéy rek di ko yëngal noonee loolu sax lay wax ñi naa taxariku sababatiha ak yëngal baaraamu sànnikaayam ba xiina talaahu ci waxtu muy jàng taaya ja boo dee taaya daal da nga yëngal baaraamu sànnikaay bi bu sa taaya jeexee te ilimaan sëlmalu tit nga wéy rek ca yëngal ga wari jaalul aw góor yóbbu xi doona danañu soril albatana biir ba min fax din ci ab lupp wa mir faqan daañu soril conca min rukbatin ci batiwoom is yes ju doona ba danañu sujoot bu dee góor dañoo sopp bu sëggee di sujoot na biiram sori ab luppam concoom sori batiwoomam dañoo bëgg daal bu dee góor moom bu dee sujoot day jàng ba mu yaatu biir bi du tegu ci lupp yi mbaa mu di ko jege concali du jege batiwoom ya ba tey sax përëg yi du sës ci toqtaan yi te xaw a loolu nag wute naag bu dee jigéen moom dañoo bëgg ay cëram jege kon mën nga ne dañoo sopp góor muy yàng ay cëram muy yaatu jigéen nag ñu sopp muy lem ay cëram di jege. wa sifatul julloosi ak melaw jataay ba su toogee di taaya wala mu toog diggante ñaari sujjóot ñi am na melaw ñu sopp mu toogee ko mooy day àgg suuf nga xam ne njekkikaayam day diju nga xam du toog ci benn tànkam te mu génn ñaari tànk ñi ci wetu ndeyjooram te bañ caa toog ci benn su ko defee nag tànku ndeyjoor ba mu yëkkati ko te samp baaraam ya mu jëm suuf toogin woowu ngëneel la tam kiinul yeddi ak dëgëral loxo ba min rukk ba tey ci ñaari bëti woom ya fi rukkoo ca rukkoo ba wasit na nga dolli nas ba xuma seenuk samp ñoom ñaar ba tey rukkoo moom boo xasee sëgg rek ba say téng jege say bëti woom jëmi farata ji am na waaye nag nga jàpp say téng ci say bëti woom jàpp gu dëgër loolu ngëneel la samp bëti woom yi daa bokk ci ngëneeli julli loolu mooy da ngay dij
bëtiwoom yi tànk yi sampu dañuy bañ nga mel ne kuy bëgg a sukk na bëtiwoom yi jub ni nga taxawee tànk yi jub qiraatul ma'muumi ak jànguk ma'muum fi sirriyatin ci julli yalu bu ilimaan dee yalu ñi ki muy tisbaar mbaa takkusaan mbaa raka bu mujj timis mbaa ñaar ñu mujj ci gee daañu sopp ma'muum muy kañ yi jiite ma'muum moom itam muy jàng ci suuf balaa am xelam di dem ci leneen de sax bu ilimaan dee wax ca kaw di biral moom doonte dégg ko waxal na ni sunna la mu ne pat bañ a wax dara bu dee ci gis-gisu yoonu Malik wadul yadayni ak teg yaari loxo ya faqtafi na nga xeñtu la def sujjóoti fa sujjóot ba xaddu wa udunin fa tollookum nopp bokk na ci ngëneeli julli boo dee sujjóot nga indi say loxo mu jege si ba tolloog say nopp te bañ a sori ca gannaaw bañ a sori ca kanam li kanam ndax mooy tax nga mën a yàgg ci sujjóot ba na nga fa bëgg a yàggee wa kasaaliki nii raful yadayni yëkkati yaari loxo ya xindal ihraami fa armal ga xusan nanga ko jàpp ba tey boo dee wax allahu akbar bi njëkk ci julli gi ngëneel la nga yëkkat say loxo ba mu tolloog say mbagg wala mu dox diggante mbagg yeeg nopp yi nga wàcce ko nag ànd ak wax allahu akbar yëkkati loxo googu ngëneel la boo ko bàyyi woon ngëneel rek nga bàyyi tatwiluhu ak guddalam subhan suba wa zuhran ak tisbaar suuratayni yaari saar tawassutul xisha ak digg doomu gee wa qasrul baaqiyayni ak gàttal yaari ca des bokk na ci ngëneeli julli boo dee julli suba mbaa tisbaar nga jàng ci saar yu guddi yi moom la ñuy wax way guddi mu fassal di tàmbalee benn ci xujuraat jëm si ci xabasa mooy yu guddi yi loolu nag mooy boo dee julli yow dong mbaa ñu nga àndul ñëpp amuñu ngànt te taamu julli gu yàgg kon nga jàng ci saar yu guddi yooyu waaye bu fekkee ne nga jiite xamoo leen am na ci ñu am ngànt boo demee say boo jàng rek ci saar yu gàtt yi boo dee julli nag takkusaan ba timis dañoo taamu nga jàng ci saar yu gàtt yi dañ koy tàmbalee ci sóoratu duha jëm si ci sóoratu naasi diggante boobu lañ jàpp ne saar yu gàtt lañu booy julli gee nag ñu sopp nga jàng ci saar yu digg doomu lañ tàmbalee xabasa ba ci sóoratu duha diggante boobu moo digg doomu ka suurati niki saar wa al uxra wa ca des daa bëgg a wax ne taamu nañu saar wa ngay jàng ci ràkkab ñaareel gën a gàtt saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk te it ci niñ ko tegalee ci kaamil bi noonu lañ bëgg mu tegaloo ko maanaam saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk na jiitu ci niñ tegalee ci kaamil bi ni ki taamuñu ràkk bu jëkk nga jàng ca suuratu naasi rakkab ñaareel nga jàng ca falaqi ndax xam nga ne falaqi mooy jiitu naasi ci niñ tegalee ci kaamil bi kasaaliki nii alwusta taaye digg ja maanaam taamu nañu taaye digg gën a gàtt taaye ja nga nar a sëlmale taaye digg moom da nga yem ci taaye rek ci abduhu wa rasuluhu doo ca boole julli ci yonante bi doo ca boole ñaan ci taaye ji mujj nag moom day am julli ci yonante bi muy sunna ñu sopp nga ñaan ca doora sëlmal ustuhibba soppeef na sabqu yadin jiital loxo wadahan ci ak tër war rukabi ak jiital batiwoom ya fi rafi ca yëkkati ko ga maanaam ci jóg ga jëm ca kaw bu dee ci yoonu Malik dañuy sopp boo xawi ko ca kaw jëm ci sujjóot nga njëkk a rëppeel say loxo door a sukk say batiwoom soo dee jóg nag jëm ci ràkk ba ca topp nga njëkk a yëkkati say batiwoom mujjee yëkkati say loxo wa karihoo sib nañu basmalatan wax bismillahi rrahmani rrahim taxawudan ak a'udhu billahi fil fardi ci jullik farata boo dee jullik farata bu dee ci yoonu Malik dañuy sib nga wax ca bismillahi rrahmani rrahim wala nga wax ca a'udhu billahi minash shaytanir rajim wala lu mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil bu dee ci naafila nag moom sibu ñu ko ja
was sujooda ak sujood fi taw bi ci malaan kazaniki ni kawru himamatin lemlemu kaala wa ba'du kummihi ak lenni lafu mbubam sib nañu ngay julli baña tak suuf tax ngay sujood ci sa yére yi nga sol ni ki sa lafu mbubu wala ngay sujood ci sa kaala wala nga lal leneen baña tak suuf tax nga di ca sujood dañoo taamoon boo dee julli sab jë ak say loxo jonjonteeg jëm yu suuf ba taamu nañ sax boo dee lal lu mel ne basang ba sajaada ci foo xam ne am na suuf nga lalee ko lalin woo xam ne sab jë ak say loxo fa nga koy teg moom suufus kese lay doon bu fekkoon ne nag jamono yi daa tàng ba mu sedd ba ëpp moo tax nga sujood ca kaala ga mbaa ca lafu mbubb mbaa ca sajaada ba mbaa loolee kon day loola kenn sibatu ko nga xool nag kawru himamatin lemlemu kaala bi mu wax mooy sa kaala gi nga kaala woo dafa lemu ci sab jë nga xam ne boo sëggee di sujood lemu-lemu ba dana dox sa digganteeg suuf sa kooku nee nañu bu dee benn lemu-lemu wala ñaari lemu-lemu nga xam ne talut nekkut lu tal kon sib dong lay doon waaye bu talee ba ëpp moom day daldi yàq julli ga waxam lu shay'in ak yenu dara maanaam def dara rek la bëgg wax fii ci moom lafu mbubboo aw fii famihi wala ci gimiñam sib nañu ngay julli cheikh ci sa gimiñ loo xam ne nekkul luy ruy bu doon luy ruy moom mel ne tàngal day soppi ko ak lekk waaye lu mel ne ab dërëm ba aw xeer nag ngay julli cheikh ko te yàqalu la wax baat ya sib lay doon de bu la yàqalee wax baat ya sax dal di yàq julli gi di julli nag def ci sa lafu mbubb mbaa ci sa poos dara loo xam ne xëy na sam xel di ca dem ba tey sib nañ ko dañoo bëgg rek boo dee bëgg a julli lépp loo xam ne sam xel mën na caa dem rek nga tàggoog moom bala ngaa julli qiraatun ak jàng alquran la def sujoodi fa sujood ba war rukkoo ak rukkoo ba boo dee sujood ak boo dee rukkoo dañ nu faa digal rek sàbbaal bu dee sujood mën nga caa boole ñaan te rukkoo ba nga bañ caa ñaan waaye nag jàng alquran ca ba ngay sujood mbaa ba ngay rukkoo moom sib nañ ko tafakkurul qalbi ak xalaatu xol bi bi maa ci dara loo xam ne naafaa dàqonte naag alxushoo ragal yàlla di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko te itam la nga teewlu kese lañ lay bindal tuyaaba loo xam ne teewluwoo ko deesu la ca bindal dara te it nee nañu bu xalaat ya bare bu mujj xamatoo dara ci julli ga moom danga ko war a dagg te tàmbaliwaat ko ndax yàqu na waaye nag lu xalaat ya bari moom li fekk yaa ngi xam li ngay julli rek dañuy jàpp ne julli gi wér na bu dee ci fiq kenn du la julliloo waat waxabasun ak fo di julli di fay lu mel ni ab sikkimam mbaa ab jaaroom mbaa leneen sib nañ ko wal iltifaatu ak gestu di julli di gestu moo xam ci ndeyjoor moo xam ci càmmooñ sib nañ ko wa duha ak ñaan asna qiraatin ci biiri jàng ba nga tolloo ci jàng fatiha mbaa jàng saar wa sib nañu nga di fa ñaan dara kasaaliki ni indraka xandeem rukkoo na doon naa ko wax léegi boo tolloo ci rukkoo sàbbal rek ngay def waaye sib nañ ku fa ñaan tashbikul asaabihi ak rabbale baaraam ya aw farqaatul asaabihi wala foq baaraam ya di julli di rabbale say baaraam mbaa nga di ko foq ba tey sib nañ ko taxa surun akuk jatu mooy jàpp ci sàlwet loolu sib nañ ko tax miidu xëy nin ak gëmal bët taabian na nga toppaat di julli di gëmm say bët bu fekkee du ngelaw la nar a fat mbaa bañ a xoll dalaa neex rek nga gëmm daañu ko sib ndax nee nañu dañuy bañ nga feeñal ragal yàlla gu nekkul ci yow faslun li ab dog la wa xamsu salawaatin juróomi julli fardu xaynin faratay jëmm la wax ya moom julli nag kifaayatu fardu kifaaya la li may ti ñeel ab néew duuna may ni ci lul fen julli juróom moom nee na farata la ci jenn jëmm ju ne nga xam ne bu ñëpp jullee te julli woo it du tax sa jaan wàcc julli juróom nag mooy tisbaar takkusaan timis gee suba jullee néew nag moom fardu kifaaya la bu ci ñenn ña taxawee def ko rek ña des seen jaan wàcc na bu ko ñëpp seetaane kenn bañ koo def nag ñëpp bokk am bakkaar loolu mooy fardu kifaaya
furuduha ay farata mom juleeg neew at takbiru modi kabar ga arbahan ñent yoon duha akuk ñaan wa niyatun ak yene salamu sirrin selmalu yalu tabi'a topna faratay juleeg neew moy yim wax yene mo ci ñëk moy da nga yene julle jëm jojé wala budé koop kenn batay nona ak allah akbar nga def ko ñent yoon kabar gi ñent yoon farata la muy ñaari farata ak ñaan nga ngay ñaan bo kabaré bala nga kabarat ñaan gogu farata la ak taxaway ba sey bo limalé ko ci waye mom tuddu ko waye taxaway ba ci la ak wax assalamu alaykum te wax ko ci suuf ñoo bëgg iliman wax ko rek ndank ba maamu mi dégg ko maamu mi kenn ku ne wax assalamu alaykum rek ndank matuta yëkëti yoy moy faratay julé neew wal khuslu ca ngaay la ka salati mi ngi melni julé ga dafnun akuk sul wa kafanun akuk sang batay ni julé neew ba doone fardu kifaya batay sang ga ak sul ga yett yépp lu ci nek fardu kifaya la bu ci ñenn ñi taxawé ñi ci dess seen jaan wacc na bu ñepp sétané kenn bañ ko def ñepp bokk am bakkar witrun wetar kusufun ak julik mur haydun ak julik hit istisqa ak julik baw sunanun ay sunna lañu bo wesso julli farata yi julli sunna yi ñoy gëna mag mbolem julli sunna yi nak ben rak wetar bobu mo ci gëna deugar wetar ak tol lay firi manam rak bobu nga xamne dañu sopp nga jang ca fatiha ak l'ikhlas ak falakh ak nasi tamuy doon ben dong nga tay selmal moy wetar koku mo gëna deugar sax julli korite tabaski dañu sopp nak lu neew neew ñaar rak jitu go ñukay tuddi ashafhu nga jekki jekki def ko mom dong mom te ñaar rak jitu ko lu neew neew sip nañ ko julli muru jant ma sa nañ ci ne julli sunna la julli muru wer nak ci lañu wote am ñu wax ne mom luñu soppal way agul ci sunna julli korite tabaski mom yoy yar ma sa nañ ci ne ku ci nek julli sunna la julli mbaaw moy julli guñu julli ngir sakku ndox ci yalla mom itam ma sa nañ ci ne sunna la fajrun fajar raghibatu la luñu xemem la ñaar rakay fajar lay waxna bo wessu julli sunna yi moy gëna deugar gëna am gëneel dañ koy tuddé nak mom raghibatu moy lo xamné ki doon teural yoon wi waxna ci lu tax ñu war ko xemem ci bam né rakhatal fajri khayrum min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakay fajar mo gën aduna ak li ci biiram bu fekkone sax aduna ak li ci biiram amon na lola njariñ ak lola ngëneel wa tuqda def na ko fay li zawali ba tisbar ñaara kay fajar nak mom dong lañuy fay ci mbolem julli nga xamne duñu farata mom bu la rawé la dalé fa nafila dagane bu jant bi fenké ba yëkëti ku ñetti mètre ci sa xolu bëtt fofu la nafila dagane la fa dalé ba tisbar man nga ko fé fay bu tisbar xasse jot nak mom fay ga raw na la ëllëgati rek nga julli waat benen ñaara kay fajar wal fardu farata yuqda def na ko fay abadan faaw wa bit tawali ak ci ak toftalo farata mom bu la rawé faaw rek war ko fay du la wacc mukk tay des ko wara seusalé dana léral ci kanam ni nga xamné mom lañ koy seusalé nu di ba soppef na naflu nafila mutlaqan ci wépp waxtu wuñu ko ayewut wépp waxtu wo xamné ci buñu ca nafila aramaluñ ca nafila rek sopp nañu soko mané nga nafila ca gën ga neew ñaari rakka lo ci yok itam baxna wa ukidat fedd lefna wa ukidat tahiyatun niyo jakka bu duggé jakka ci waxtu wo xamné ci buñu nafila aramaluñ ko té nga nara tok bolé ci sopp nañu nga julli ñaar rakka niyo ko jakka ja bala nga tok bu fekké da nga romb rek jall mom jaru ko man nga romb rek yalla duhan ak julli yor luñu fonk la bi waxto mi tambalé ci bu nafila dagané dana dem nak ba tisbar da ci gën nak moy nga bayyi bu xawa tang jër gën ga neewum ñaari rakka ñent baxna gën ga bari juroom ñett tarawihun ak nafili ramadan tara joy top nañu bokku na ci nafili ñu feddli bëgg nga samonté ak ñoom
mooy naafile yi def ci weeru ramadan lu ñu sopp la wa qabla witrin ak ci njëkk wetar misla zuhrin ak kem njëkk tisbaar hasrin ak kem njëkk takkusaan wa ba'da maghribin ak gannaaw timis wa ba'da zuhrin ak gannaaw tisbaar ba tey wetar ma ñu weesu woon ni sunna su dëgër la sopp nañ bala nga koo def lu néew néew nga jiital ñaari rakka waxoon naa ko nga jekki-jekki def ko moom dong te lu néew néew ñaari rakka jiituwu ko sib nañ ko sopp nañ bala ngaa julli tisbaar nga julli ñaar sëlmal tegaat ci ñaar sëlmal doora julli tisbaar boo noppee itam ci tisbaar nga defaat noonu ñaar sëlmal moom la jublu ci wa baxda zuhurin jële ba tey takkusaan sopp nañu bala nga koy julli nga julli ñeent rakka ñaar sëlmal waaye nag gannaaw takkusaan dañ fa sib naafila gannaaw timis itam sopp nañ ca naafila gën gaa néew ñaari rakka nee nañu sëñ mag bi daana digle ku sëlmal timis julli ñaar rakk bu jëkk bu gannaaw fatiha qul ya ayyuhal kaafiruun rakk bu ñaareel bu gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ak it boo sëlmalee julli farata gu ne nga jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar faslun li beneen dog la yu sannu def na sunaal qabla salaami njëkk sëlmal sajdataani ñaari sujjoot li naq ci sunnatin ngir wàññi benn sunna sahwan ci njuumte aw sunnanin wala ay sunna in ukkidat ci sartum ndeem fedd leef na leen ku juum ba wàññi farata moom sujjoot du ko mën a defar faaw rek indi farata ja bu fekkee dabaatal ga wees na kon julliwaat rek moo fay sës bàyyi ngëneel tam du taxa sujjoot ku bàyyi ngëneel rek tax ko sujjoot ni ki bàyyi xunóot tax mu sujjoot xabla salaam julli ga yàqu wàññi benn sunna képp doonte sax bu feddaliku la du tax ñu sujjootal ko benn sunna dong moom boo ko bàyyee ba mu tax laa sujjoot julli ga yàqu ni ki soo bàyyi woon benn allahu akbar wala benn samiha allahu liman hamida boo sujjoot xabla salaam rek julli ga yàqu ba mu des nag yelu ak biral moom kenn ku ci ne sunna bu dëgër nga te it ku ci nekk dafa doru te koo ci bàyyi ku ne am na sujjoot bu ñu la ca digal soo bàyyee biral yelu dangaa mel ne ku wàññi kon ñu digal la sujjoot xabla salaam soo bàyyee yelu biral dangaa mel ne ku yokk ñu digal la nga sujjoot baxda salaam boo bëggee takk nag sunna yi nga xam ne ñoo feddaliku am na ku ko boole ci wenn bayit ne shiinaani kaza jiimaani taani haddu sunani tamaani shiinaani bi mu njëkk a tudd yaari siin wow see jublu as suuratu ak as sirru saar wa ñuy jàng ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak bu ñaareel sunna la ak yellu ci fañ ko diglee shiinaani ba mu ca topp muy yaari siin yu tooy da caa jublu at tashahudu al awwal wa tashahudu al axir da caa jublu yaari taaya yi taaya bu jëkk ak taaya bu mujj jiimaani yaari jiim yi mu jublu ci al jahru wal julloosu li tashahudi maanaam biral ca fañ ko diglee ak jataayu taaya yooyu yaar boo ko boolee muy al jahru al julloosu li tashahudi muy al jiimaan taan nag mooy at tahmid ak at takbir at tahmid mooy wax sami allahu liman hamida at takbir moo di wax allahu akbar yi boo ko boolee mooy sunna yi feddliku yu bokkute ñoom nag ñoo di ya feddlikuwut kon ngir gàttal da ngay wax ne sujjóotu jamooj lay tax ñu digle ko benn mu juum ba wàññi ca julli ga lu mat ñaari sunna mbaa mu ëpp ko mbaa bu dee benn boog muy yelu mbaa muy biral wala mu juum ba
wàññi ci wet yokk ci wet niki mu fàtte taaye digg ba noppi juum ba yokk ca baraka ak nag mu dolli rek nga xam ne amul wàññeen ci genn wet dolli rek la def ci julli ga ngir njuumte lii mooy andi sujootu jamooc yaar yi nga njëkk a wax muy wàññi kese ak ba ca topp mu yokk ci wet wàññi ci wet ñoom la ñuy sujootal xabla salaam njëkk sëlmal dolli kese nag moom la ñuy sujootal baxda salaam ci gannaaw sëlmal moo tax ki taalif ne wa man yasit ku dolli sahwan ngir juum sajada kon mu sujoot ba'du ci gannaaw sëlmal ba kazaliki nii waxal lépp na nga notal an naqsa wàññi ga in warada ndem rot na